xaabi dañ na jóge ci kalimatu xamdu ba desoon kalimatu xamdu bi nga xam ne ñu ngi ko composé haa ak miim ak daal muy li desoon ci baatu kalimatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi perte nañ deuxième bi yàqule nañ noonu Seydina Muhammad yi yàqule nañ deuxième bi perte nañ ko seen mat su noone bi ñu noonu Seydina Muhammad dañ doon concours di jongante pour gagner nañ la ñuy bañe Seydina Muhammad perte nañ yàqule nañ xaagi dem na nee na pullet dem te bi mu demee li mu xaawi juróom-ñetti la mu dugg ci juróom-ñetti turi yàlla ci turi yàlla yu tedd yi xaagi soppaliku na xaagi partaasi wu na séddale ko juróom-ñetti xeet ci ay virus léegi nag kalimatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour ñoom desu lu dul ñaari lettre mooy miim deuxième miim bi desoon deuxième miim bi ak deel bi kese moo des te miim gi amal miimu fa musibatun miim gi musiba la de miim gi fi des musiba la de fay nañ Seydina Muhammad ba ñàkk miim nga fay waat Seydina Muhammad ba ñàkk xaaba mu des miim ak deel miim gi musiba la nattu bu metti la ci ñi nga xam ni saa bu leen nattu dalee nga xam ni ñoom soppi Seydina Muhammad la ñu wax ni ñun dey yàllaa ñu moom te danañu dellu ci yàlla borom bi nee na ñooña dey dinañ am xéewal gu jóge ci seen boroom maa leen nattoo lii dinañ am yërmande te ñoom ñooy ñi nekk ci njub nañ muñ deel gi nag moom fa deel gi jàngoro la feebar la dal ci ñan ci ñi nga xam ni seeni xol dafa feebar bu dalee ci keneen bu soppi Seydina Muhammad nattu la bu dalee ci noonu Seydina Muhammad feebar la fa zaadahumullahu maradan wa lahum azabun alim borom bi nee na feebar la ma dolli ko ci feebaru bañ Seydina Muhammad ba nekkoon ci ñoom bu ko defee ñoom li ñuy am mooy mbugal mu metti mu leen di xaar ngir li ñu weddi woon Seydina Muhammad waaye ci noonu la xare bi continué woon moo tax mu continué woon ba amaat yeneen juróom-ñetti at lu jiitu bañ demee lu jiitu 2019 bi di waaj a jeex parce que loolu la leen mayoon bi mu demee bay waaj a jeex te daxalat fil harb quwaatun gayru tabiiya quwaatun fadawiya am na force armée ay lëli asamaan yu def intervenir yu dugg si ci xare bi bokk ci ay lël juróom-ñetti xeeti lël yu doy waar lël bu ne mi ngi amee numéro 19 nee na dañoo bind turi lëli asamaan yi ci jaww ji kenn mu leen a gis ak bët kese déedéet kon léegi xare bi mujj na nekk xare bu lamb bu matalee xare bu bette xare boo xam ne nekkul woon lu ñu séentu ak amam bu mel nii xare boo xam ne noonu Seydina Muhammad yi sóoraale wuñ ko woon noonu Seydina Muhammad yi ëppal di yàq di dëdduloo nit ñi di leen tere yoonu yàlla li yàlla santaane yaakaaruñu woon ne xare bi dina dal ci seen kaw jamais xare bi continuer ba ci 2020 topp mu daal di exploser nekk balwa ak waba ak bala nattu mbas musiba te lii ci àdduna la de àddunay kese àdduna laa wax de amma bu dee yawmal xiyaam wa yawma naxsuru aada allahi ila naari yawmal xiyaam bu ma leen pange rungu leen yóbbu leen bés penc ñu kalaase leen ko ne ki ne taxaw fi nga war a taxaw dëkk fa nga war a dëkk ca safara borom bi laaj leen ñu bañ a tontu seeni nopp seede contre leen seeni bët seede contre leen seeni der lépp luñ defoon
ñoom sax dañoo waaru jommi ñu ne waaw yéen seen der yi suñu bët yi suñu noppi lu tax ngeen ñuy seede ñu ne yàlla moo ñu waxloo muy waxloo lépp moo ñu waxloo moo leen bindoon première fois ne leen di ngeen delsi wuy si ma yéen nag sóoraale wu leen woon ni ëllëg seeni nopp ak seeni bët ak seeni der dina leen seede ngeen jortu ni yàlla xamul li ngeen di def loolu seen jortu la woon bi ngeen jortu woon ci seen boroom loolu moo leen alag léegi nag perte ngeen dugg nañ safara buñ muñee safara mooy seen dëkkuwaay bu ñu ñaanee revanche pour delsi àddina loolu amul foofu de delsi amul xare ngi ni de gis ngeen ni méttee xare mooy ni ngeen ko xame woon te ngeen mos ko xare nekk lu ñuy tuumaalaat de loo ci yaakaar loo ci ragal mi ngi ci biir saa bu ngeen ko dekkalee ngeen dekkal ko rek muy lu ñu ŋàññi bu ko defee mu soxor moom xare bu ngeen ko soxorloo mu takk xare neexul xare neexul première lëlu asamaan feeñ na mi ngi amee numéro 19 turu lël bi mi ngi tudd numéroul fada mooy ay segg yuy nekk ci kaw univers bi ay segg les tigres de l'atmosphère première lël bi noonu la tudd lël bi nag benn force armée la boo xam ni arme air la ci kaw jaww ji lay jógee nekk lu ñu miin di kenn mësu koo gis lii ñi ngi bett ñi ngi song di attaqué noonu Seydina Muhammad yi ci ay junni doj yu diis gann yu tàng jër ñi ngi may message ne poids doj bu nekk mi ngi peese 100 tonnes ak juróom-ñeent fukk ci diisaay bu ko defee day explosion bu raglu bu doy waar loolu asamaan a ngi noonu benn beneen feeñ na deuxième loolu asamaan mi ngi yore numéro 19 turu lal bi mi nekk al jandalatul hamra doj bu xonq ci kenn mënu koo xool ngir raglu noonu la tudd nee na moom benn genre avion de guerre la boo xam day yuuxu comme saliir mi ngi fàq ci benn bateau bu ngand bu placé ci géeju xamiis ma nga nee yëg goxi asamaan pour gëstu noonu Seydina Muhammad yi la ilaha illallah et am na troisième lël feeñ na mi ngi yore numéro 19 encore nee na mi ngi tudd anqa udduja le phénix de tristesse piccum anqa mu lëndëm noonu la tudd moom benn missile la boo xam ni mi ngi bokk ci missile yi nga xam dañuy dem ba jéggi ay majaami samawiya le système solaire lay jéggi te système yi bari nañ ëpp nañ ay milliards sore lool missile boobu loolu lay jéggi mi ngi bët jaww asamaan bi pour lan pour topp surveiller noonu Seydina Muhammad yi missile yi nee nañ danañ def loolu ak lu mu leen jaral luñ ci góobee gar ko